أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإيمان في كل مكان ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara foo leen ji mën di toppee ci àdduna bi di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wiñ nekk. ginnaaw loolu mbokk yi tey ñu ngi tànnoon thème bu am solo pour ñëw waxtaan seeg yéen muy al ixlaas muy sellal, ndax xam nañ ni bépp mbir moo xamante ni amut ak sellal yàlla génne na sa boppam bam set wicc. rawat na nag lu mel ni woor, nit ki woor ba ngoon jot te wooram googu noonu amulu ko benn njariñ te lan moo ko yóbbee muy ñàkk rafetal wala ñàkk sellal. duñ demee ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, abu hurayra radiyallahu anhu mooñ ko nettali mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ali nee na rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu'u wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa sihru. abu hurayra moo ñu nettali xadis boobu ibnu maaja moo ko soroo ak ahmad. mu nettali ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa ali nee na bëri na ku woor ba ngoon jot waaye kooram googu de xiif kase la sa am. mu delluwaat ne bëri na kuy jug guddi di naafila waaye naafilaam googu de yàqi nelaw dong la ko jural. léegi nag am question bu taxaw suñ kanam, laaj bu taxaw suñ kanam, loolu lan moo koy waral? li koy waral mooy ñàkka def ixlaas ci jëf ji li ngay jëf, ñàkka sellal. waaw, ñàkka sellal mooy waral loolu lépp. ak woor ni mettee, bàyyi lekk bàyyi naan, xañ sa bopp yu bëree bëri ba ngoon jot ñëpp di war di fayeeku, niñ ko mën a waxee liggéey ba weer wi dee ku nekk di jot sa salaire, yow ñu ne la coono bi nga doon fi def lépp coono boo nga am ci liggéey bi, nga am ci mois bi amoo benn salaire. loolu lan moo koy waral? mooy ñàkk lixlaas, ñàkk sellal. mbokk yi dañu bëggoon a xam lan mooy ixlaas, lan mooy sellal. almuraadu min al ixlaas huwa ixlaasu niya wa an yakuna al hadaf fi daairati al fikri wa suluki huwa allahu taala faqat. borom xam-xami daal dañ naan sellal duñ ko bëggoon a wax daal mooy yéene. li ngay def bi nga koy def lan nga ci yéene. mbokk mi woor bi muy woor lan moo tax muy woor? ndax dafa nekk ci kër goo xam ne ñëpp a ngi woor moom munta bañ a woor mu ne danaa woor, wala dafa nekk ci population boo xam ne gis na ñëpp di woor mu ne moom tamit dana bàyyi lekk bàyyi naan ne damaa woor, wala nekk naag ay mbokkam ñëpp di jug di naafile guddi gi mu ne comme samay moroom mi ngi jug di naafile gàcc tele si man dinaa jug ànd ak ñoom naafila. wala gis na mbokkam mu nekkal suba ngoon mu ngi yor téeram di jàng alquran karim mu ne comme sama mbokk maa ngi jàng alquran dinaa def comme moom rek. boobaa dangaa def ngir nit wala dangaa def ngir ñu bañ laa wax nangam waaye defatoo lillahi. bu boobaa nag loola nga ca am mooy lan? mooy diw de mu ngi woor, wala ñu ne diw de mu ngi naafila,
wala ñu ne diw de léegi day jàng alquran loolu kase nga sa am waaw pour nga mën caa am li yàlla di dige mooy da ngay fexe li ngay def yàlla kase na waral jëf jooju kon mbokk yi nañ fexe ba suñ jëf yépp di tegu ci sellal ndax duñ delloo ci alquran suñ boroom mu ngi wax ci wàllu sellal ci suratul bayyina suñ boroom baax da a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim suñ boroom mu ngi wax naan wama umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika diinul qayyima suñu boroom bi mu lay digal nga jaamu ko jaamu googu daa bëgg ak sellal ëmb ko biir ak biti waaw nga xam ne lii ngay def kenn dong moo la ko sant muy kan muy sa boroom def gi nga koy def yow lay yokku waaye yokkul sa boroom dara waaw yokkul sa boroom dara loolu jaam bi da ko war a xam moo tax suñu boroom mu ngi naan ni digaluma leen lu dul ngeen jaamu goo xamante ni jaamu goo leen di sellal lay doon kon yow sama mbokk yow bi nga xamante ni bi weeru koor ñëwee teere nga ko mbégte na nga fexe ba sellal ko comme ni nga ko commencé ba ci 30 jours yi wala 29e jour bi loolu mooy tax nga am fayu bi ñuy wax ci weeru koor buñ delluwaatee ci alquran tamit suñ boroom mu ngi fay wax wadu llaha muxlisina lahu diina walaw karihal kaafiruun kon ñu xam ne suñ boroom moom li ko jaam bi defal lépp moom lim ci gën a bëgg mooy ñu sellal ko luñ sellalul boroom bi génn na ci boppam mam set wicc waaw même bi muy wax ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom bi muy wax ak yonante bi qul inni umirtu an a'buda allaha muxlisan lahu diina waaw même yonante bi sallallahu alayhi wa ali li ko suñ boroom daan sant lépp moo xam jëflante la moo xam jaamu yàlla la lépp suñ boroom da ko ci wax ne ko na nga rafetal nag mooy na nga fexe ba yéene bi mu doon yàllay kase waaw mu doon yàllay kase li ngay def na yàlla rekk tax nga dàq leneen lu dul yàlla waaw xam ne kenn moo la mën a fay lii ngay def muy suñ borom subhanahu wa taala ndax wama tujsawna illa ma kuntum taamaluuna waaye yemul foofu de illa ibadallahi muxlasina waaw illa ibadallahi muxlasina kon suñ boroom ñëw jaamu ko rek doyul waaye jaamu gi dafay ànd ak sellal mu am ñaari baat yoo xam dañ koo am moo xam dafa wàcc ci alquran benn bi mooy muxlisiina beneen bi mooy muxlasiina mal farqu bayna al muxlisiina wal muxlasiina am na tafasir yu fi ñëw ñu ne muxlasiina huwa alladi yataxarrak fi tariqi al ixlaas lillahi taala bacidan an kulli shawaibin wal adrani wal maqasidi xayril ilahiya waaw muxlisiina daal duñ koy wax mooy ki nga xamante ni yëngatoom yépp lépp lu muy def da koy def ibadatan lillah da koy def te yàlla tax mooy li benn mag mu baax daan wax naan iza aradta an la tandam faf'al li kulli shay'in li wajhillah allahu akbar mu ne yow doomu aadama doo bañee réccu ci sa àdduna benn dara bu goo réccu dara ci sa àdduna lépp looy def na yàlla tax ndax man mi wax ak yow tey jii dooma jiwee lu baax fekk yàlla taxul ñaari fan ñetti fan ma wor la soxol naqari waaye du fekkee ni ba nga may defal lu baax
wala bi ngay defal keneen lu baax yàlla kese moo taxoon nga koy def. ma wor la ma ñàkk laa wor ma trahir la sa yoon newu si ndax kenn moo taxoon ngay def muy subhanahu wa taala te suñ borom mi taxoon ngay def mu ngi fi demul daayul te xam na lépp. waaw xam na lépp. du nekkee nag muxlisiina mooy ki nga xamante ni dafa rafetal ba nga yow mi nga xamante ni yaa nekk ak moom dafa la mujj wàll la jukkoom jooju noonu. waaw dafa mujj moom rafetal dafa nekk benn virus ci moom dooy ànd ak moom wala nga koy jigee rek mu la koy wàll mënoo ci dara. kon ñu xam ni ay maratib la. ñu dellu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li yonente bi wax ci wàllu ixlaas alayhi salaam mu ne al ixlaasu ashrafu nihayatin. waaw nee na lépp looy mën di gis daal sellal mooy njobbaxtal la. waaw ashrafu nihayatin moo gën a sell moo gën a tedd ci lépp loo mën di nekk. waaye yemut foofu moom sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis mu ne al ixlaasu ala al imaani. waaw dañ siy déggee ne kon doomu aadama munul am imaan munul am gëm yàlla kaamil gëm yàlla gu mat sëkk te nekkul muxlis nekkul kuy sellal nekkul ku bëgg lu rafet nekkul kuy def li wajhillahi taala. waaw bi si beneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi di wax ni bil ixlaasi tatafaadalul maratibil muminin. allahu akbar. kon ñu xam ni muxlis martaba la. waaw muxlis martaba la ndax yonente bi nee na si sellal tatafaadal ci la martaba yi di gën a lante si jullit ñi. martaba la comme ni ñu xamee ni saabir muñkat martaba la. waaw xaafir koo xam ne day jéggale foo ko fekk loolu martaba la. tawaab koo xam ne foo ko fekk mu ngi dellu si yàlla martaba la. waaye nag muxlis tamit loolu tamit martaba la si maraati bi. kon yow mi may diglu maa ngi lay dénk di dénk sama bopp lépp lu ñuy def nañ fexe ba suñu borom rekk tax. suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del duñu waxaat daan ne al ixlaasu ibadatul muqarrabina. allahu akbar. muqarrabina duñ ko mënoon a wax si gàttal mooy awliyaullah ñi nga xam ne ñoo jige yàlla. waaw donte yàlla kenn soriwu ko waaye jige yàlla bi maana yatasarrafuna aw yataxarrakuna bi idnillah aw bi afalillahi kama yumkin an natakallam. waaw koo xam ne lépp lu muy def rek day mel ni yàllaay def. waaw du bëggoon a def lu bon da koy të. waaw da koy tële day metti ci moom pour mu def lu bon. du bëggee def lu baax dafay yomb ci moom comme naan ndox ni mu yomboo ci moom maanaam yàlla da koo tàggatalal mbaax. waaw ba du bëggee lu baax dafay yomb ci moom waaye du bëggee safaan wa dafay metti lool ci moom. loolu nag ñooñ la ñuy wax muqarrabina. ñooñ nag doo ci bëggee bokk ñi nga xam ne dañoo jige yàlla lenn moo la koy may mooy lan mooy nga sellal say mbir zahiran wa batinan. waaye li ñuy tëjee suñ kàddu sallallahu alayhi wa sallam nee na tuuba liman axlasa lillahi ibada wa duaa. waaw mu ne mbégte ñeel na jaam bi nga xamante ni dafa sellal ñeel boromam ay jaamu yàllaam waaye tamit ak ay ñaanam. doy ñaan nga xam ni kenn rek mooy maye kenn rek mooy xañe mooy subhanahu wa taala. waaye yemul foofu de walam yazxal qalbahu bima tara aynaahu. waaw waaye occupé wul xolam ci li nga xamante ni ay bëtam moom lay gis. walam yansa zikra allahi bima tasmau usnaahu. waaye nag du musa fàtte tudd yàlla di tasbiix di sikkarat di tudd suñ boroom ci li nga xamante ni ay noppam ci lañ moom la ñuy dégg. walam yaxsan sudurahu bima uxti xayruhu. waaye xolam
xatul iñaanul ci li suñ borom sedd ñeneen ñi kon da nga xam ne ixlaas sellal képp ku ko yàlla defal mooy génne na iñaan ci sa xol ndax kenn rek lay mooy gis yàlla may moroomam mu soxor si mooy lan li koy waral mooy lan ñàkk sellal waaye ki nga xamante ni mu ngi sellal daal moom dafay jàpp ni lépp lu am rek subhanahu wa taala moom jël na lépp jébbal ko yàlla waaw jël na léppam jébbal ko yàlla waaw kon dëgg ixlaas xulaasatul kalaam mën nañoo wax ni mooy xaqiqatul iman waaw ñu ne xaqiqatul ixlaas inna li kulli xaqin xaqiqatun inna li kulli xaqin xaqiqatun maanaam dëgg goo gis rek am na mbóot si biiram wa ma balaga abdun xaqiqatal ixlaas ñu ne jaam bi àggul ci dëggi sellal xatta la yuhibba an yuhmada ala cheyin min amalillah jaam bi daal du àggee si dëgg sellal daal moom daal lépp lu muy def benn ngërëm dong la cay gis muy ngërëmu subhanahu wa taala jaam bi daal du àggee si dëgg sellal lenn lay gis ay jëfam mooy li muy jëf suñ borom rekk moo tax keneen taxul waaw mu ne amma alaamatul muxlis maanaam lii wane ni yow pour nga xam ne yow bokk nga si muxlisiina yi bokk nga si ñi yooy sellal jàpp ko ñeent màndarga yi la amma alaamatul muxlis fa arbaatun yuslamu qalbahu wa tuslamu jawaarihuhu wa yasala xayruhu wa kaffa sharruhu waaw mooy sa xol nangu lépp loo xam ne suñu borom dagal na ko subhanahu wa taala waaye yemul foofu de say cër dafay nangu ci li nga xam ne suñu borom teg na la ko waaw nga war koo jaamu weeru koor du ñëwee da ngay bég ci dugg si gi muy dugg si ndax am na xadis bu sallallahu alayhi wa sallam la wax naan man fariha bi duxuli ramadan fa xarama allahu jasadahu min an niiraan képp koo xamante ni weeru koor ñëw gi muy ñëw rek yow kontaan nga si mel ni daal doo jamono bi ngay doon xale bu ndaw am 13 ans 10 ans jàpp 9 ans ñu naan suba la tabaski noonu muy def si yow doo demee ba doon mag nag ñu ne la weeru koor a ngi ñëw nu ko raw la war a def si yow mbégte moomu noonu waaw mbégte moomu nag si xol nga koy sentir waaye nag ay cër ñoo koy wane say cër ñoo koy wane waaw lépp loo xamante tamit gis nga ni lii yiw la mu jëm si yow wala mu jëm si sa mbokk nga xool nan nga ko mën a xëccee ba yiw woowu yëg si sa mbokk moomu noonu loolu bokk na si màndargay sellal bi si des mooy nga gis aw ay wala musiba ak fu mu mën di jógee ak fu mu mën di jëm moo xam si yow la jëm moo xam jëmul si yow nga fexe ba musiba boobu noonu nga fexe mu bañ a àgg ci si yow wala si sa mbokk wala si sa dëkkandoo kon mbokk yi ñu ngi jéggalu bu baax a baax wax ji gudd na ñàkk naa leer lépp su ñàkk fasaaxa la waaye lenn lañ si jublu woon comme daara ji si lañ nekk duñ si defee benn heure rek incha allahu rabbi borom xam-xam yi ñuy diglu ñëw gàggante ñu comme ñoom ñoo ñu jàngal dañoo ñëwoon di tari rek di leen ñaanal koor gu suñ borom nangu di leen ñaanal suñ borom jéggal ñu jéggal leen di ñaan suñ borom goral ñu si safara goral leen si safara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu